la matinale waxtu El Hadji Ahmed Aïdara ci revue des titres am jot na ñu ngi koy dalal di ko ziar bu baax a baax ci jumaa jile. waaw maa ngi lay delloo ziar. yaas waaw merci beaucoup. moo def El Hadji maa ngi nii sant rek na ma la. si jàmm maa la rek ngeen di démb ak tey dafa sori. waaw sori na de sori na moos. tey kon fii nga génn. PS des valeurs wala PS kii. Aminata Mbengue. non lii verre d'eau la nag lii moom du PS des valeurs du PS verre d'eau la. voilà kii du PS des valeurs. non. oui waa Régie di gën a génn ko. kii Félix Dieng ngay ñu loolu de. vous exagérez là vous êtes en train de me noircir là. wala Awa Ndiaye la. non lii ngeen a baar. ma wax loo leen ah. wala cullo la. ban la. lii PS des valeurs la. PS des valeurs la. waaw. beneen PS bi mooy bu verte bu sab bu mel ni lu ñuul. léegi bi ban verte la gën. du kii xalifis yi la. xalifis. waaw bii ñoom la bii ñoom Mami Gueye la. ñoom seen couleur daa cuubu sax yaraax ah. seen couleur daa cuubu. waaw kii na de. waaw foofu na lan lay arrière nii tam mel ni ku kii. Siré maa ngi lay siyaar. lam sol dafa mel ni professeur. dolli siyaar waay soo bien. waaw li ngeen di ëpp nii mel ni ay yoo da leen sonal. yaas ci loo ne nga ne. maa ngi si jàmm de. Limina. sama sëriñ a ngi nii taxaw El Hadji Ibrahima Diadji Touré. Oui, le grand journaliste. Le grand maire. Maire par force et pas forcé. sans forcé. caution bi de. ah. léegi ñu dugal si mais caution bi foo ci toll yow. léegi ñu dugal si. pare nañu amagoon kii ndimbal. yaa ngi collecté. non ñun ko mat na. waaye da ngaa bàyyi dañuy waxtaanee liste bi ah. da ngaa bàyyi pavé yi. ciment say jeex. pavé yi. pavé bi ciment say jeex grain de. da nga jeexle waaw wooteel wala yàlla baax na. nit ñi nañ ci jàpp comme ni ñu ci doon jàppee rek. mais ñoo ngi dajale caution. dajale nañ caution ba pare fekk dañuy waxtaan rek xool coalition yi. au niveau local. xanaa caution bi di nga ma ci jàppale dimbali. xam nga man lu ma ci rafetlu. di nga ma ci dimbali. Birame mi ngi ko wax sànq gestion inclusive et participative. waaw et day indi déclic buy am par rapport ak traditionnellement suñu parti bi muy doxee parti patrimoine. waaw donc c' est important gars yi di cotiser. loolu baax comme ça ku ci nekk mën bu wax jotee nga taxaw. waaye xam nga chef de parti ñoom ñoo daan kii rek. waaw loolu moo waral muut mbaa mooti. moo waral moo waral muut mbaa mooti. waaye bu dee ku nekk gars yi da ngaa def kii nu mu tuddati express koppar bi comme li waaye yooyu def. ak waa gëm sa bopp ñeneen ñee de jarul ñu cotiser ñoom. ñee de xam naa ne boo demee moom tonton leen di cotiser. man na c'est-à-dire moom xam naa moom day joxe rek. Benno Bokk Yaakaar moom lay doon. ñi topp waxam. parce que am na ñoo xam ne ñoom bedd nañ seen bopp. est-ce que am na ñu dugal seen caution ba. ñu si. Qu'est-ce que te parti bi waxagul. non te parti bi te coalition bi waxagul. ñi fipp ba pare dugal seen caution. dañ koo ñeme à part Adama Faye. non fii ku fi bokk APR boo demee déposé gars yi. Mary Teuw Niane l'a fait aussi. gars yi ñoo lay boole punkal mi ne waa ji de indi na fi caution. Mary Teuw Niane l'a fait ak. Mary Teuw Niane bokkul. Mame Mbaye Niang on dit que. on le dit. Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang sañ na lu ne de. c'est 128 millions. Mame Mbaye Niang sañ na lu ne. Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang sañ na lu ne te du mujj fenn. dafa am ñoo xamante ni nii ñoom ñoo jógee ñoo bokk. c'est des intouchables. oui non Mame Mbaye dara du ko ci fekk moom dara du ko ci et puis bu dul dara tamit xam nga rek moo ko Adja mooy loolu. yaa ci loo ne. maa ngi nii de sant yàlla. sànq maa ngi la dégg ngay tari ci suuf naan xaw ma allahuma xaw ma lan lu xew. non damay xal di tudd yàlla rek. di sant yàlla rek. waaw. damay xal di sant yàlla xam nga taxaw dafa métti. te suñu borom moo ma may kattan. waaw wax nga dëgg kii donc damay xal di ko sant daal. waaw wax nga dëgg. mais ñu xolu muñ. démocrate la. kuñ muñ moo la dàq muñ. dama dem seeti barki démb sama benn góor gi jàmmee mu ne ma kenn subhaanahu wa taala. nee na moo ñu sàkk. gëm nañ dee xam nañ ne dee am na dee maa ngi ko ci tës. dégg nga loolu yaas. mi ngi def guddi di def bëccëg di def tàkkusaan tisbaar di def fajar jant bi ngi jógee fii di dem fii kon xam nañ am na mi ngi ñuy rey ñuy gas ñu suul mais am na ñoo xam ne malgré lim santaane ne def leen lii. man yàlla lii laa bëgg ngeen def tegu leen ci siraatal mustaqim tere yaa ngi nii santaane yaa ngi nii am ñu ne ko bon li nga wax ñun gëmuñu la. c'est des opposants. ay opposants am lañ. wuy ma ay nihiliste xam nga tu peux être opposant mais pas nihiliste. mën nga nekk opposant bu doxee nga ne dox bu doxee mais ay opposants yoo xam ne dañ ne xoolal dañ ko ne xoolal. loo def baaxul loo deful baaxul d'accord ñu ak yow yàlla ne leen abo ñu ne ko oui mu ne leen ok. je prends acte. en démocratie. yàlla day jël ay acte koo xam ne bu ko neexoon fii ma taxaw nii léegi mu wàccee ma. wallaahi.
ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi en pleine émission la dem. yàlla yéex. waaw waaye dina am ni ñaan yàlla mu yéex rek waaye tôt ou tard moom dégg nga loolu yow Yaas. dégg naa. ñeneen ñi mu ne leen def leen lii gars yi na ko bon dinañ ko def quoi mais actuellement dañu amul temps. ah oui ay julli xam nga actuellement vraiment nous sommes tellement pris que nga baal ñu quoi mais bon mu ne leen ah bon waaw mu ne la j'en prends acte amul problème dégg nga loolu Yaas ñeneen ñu ne ko way waaw d'accord sa tere santaane bon dinañu ko def quoi mais gëm nañ la quoi mais vraiment nous ne sommes pas des pratiquants mais gëm nañ la quand même mais daal nga jéggal ñu ko quoi vraiment ñun am na lu ñu mën a muñ. oui dafa am yoo xam ne vraiment mënuñu ko muñ li ngay tere dafa bari oui mais imaginez tolluwaayu waajooju nga xam ni bu ko neexoon léegi suuf seeg asamaan si samawaatu wala ard mooy borom bu ko neexoon léegi mu yemale ko fi mu ne leen ah bon nga ne ko ah mu ne leen wuy ma je prends acte amul benn problème gisa ngee ñëw dinañu daje man ak yow ñu def face to face bu ko defee boobaa ñu wax mais bon c'est la démocratie wuy ma xoolal doxalal waaye xanaa kooku koy démocrate mel ni yonent yàlla Moussa ak Firawna rek Kakamaan dag ma fi bëgg a yëngal mais tey dee doo fi dégg waxtaan boobu mu ne ko ci kenn ko dët ma nga tey Yaas léegi nga ne plateforme yi ma dem waaw plateforme yi Sen TV Facebook. balaa ñëw Sen TV Facebook l'officiel nee nañ D-Média l'officiel sur YouTube bi doxul mais dana dox nag léegi nii dana dox bu soobee yàlla. wala ngeen télécharger seen application ab D-Média sur Play Store wala App Store. maa ngeen bës visé Ya Store. ñaari ah. ay yow de boo ko visé. waaw bës visé. waaye yow Ya Store moom sax sama portable bi xaaral ma ñëw installé ko ci sax ba sa visé dégg foofu jëlal Yaas jëlal. waaw jël naa. tey borom daabu dégg tey de dañoo am ay seex fii ay jumeaux. dañoo otesu nuroo ay yére ci kanam tuuti di ngeen ci xam dara. mel ni Léopold ak Simon. mel ni Léopold ak Simon waay dégg nga loolu trafic faux passeport yow Yaas toogal tuuti rek. barki yonent bi plateau bi ci kanam tuuti dana rax. nuroo yére mel ni dañoo wootante téléphone. ña nga mel ni ku jógee xel comme de. du ma ci boole coow lu bari. gis nga député bi yaay ak Sall. gars yi livré nañ leen. non livré nañ leen. livré nañ leen. jàpp naw dat Moustapha Niass jàpp naw dat. dégg nga box boobu di ñëw ak ñun ci. Niass a ngi nii nee na personnellement moom ci boppam moom Moustapha Niass moo def mbir mi xeex. nee na mais député citoyen la. mi ngi nii. qui est responsable de son comportement devant la loi. devant le droit et devant la justice. Être un député ne veut pas dire que ne yow yàlla ju ndaw nga quoi non. Immunité n'est pas impunité. déedéet Niass nee na lëf loo demee sa kër mais lu ci yoonu assemblée voilà. ah dégg voilà waa ñoo lànk rek li ñu bëgg mooy ñu signé ab charte boo xam ne ñëppay ñëw signé d'accord ne fitna moom du fi am. d'accord loolu doon nga ci débat. d'accord nga ci. kan man. déedéet sécurité candidat sécurité élection réew. état koy assuré point jarul ñuy woote sax ñëw naan ni Macky Sall mi bi mu demee élection présidentielle Ablaye Wade bu ko neexoon am lu mu def mais Ablaye da ko yónnee ay GIGN yónnee ko police yónnee ko tout ça c'est l'état c'est l'état qui organise les élections. il doit. mu ko def juste après bi Macky Sall di dem di seeti ki jiite woon assises nationales yi Amadou Matambo nga xam ne dafa amoon coow. ci la ñu koy doog a yónnee ay éléments de sécurité. mais loolu neex na xari la. soo indee doole nag bu la neexee nga ne du ma ko jox dara nañ ko rey mais même opposants yi nekk fii ay Khalifa Sall kii ay ñoom Sonko je ne sais pas quoi mais ñooñu même bu dul temps élection bu dee état mën na ko mais s'il voyage là à l'intérieur du pays war nañ leen booleeg ay sécurité soo ne cëpp ci dëkk rek préfet bi ci boppam ne diw yegg si na fi. mais yàlla nag mooy dogal terminé yéen a kaay ñëw ak ñun ci. élection locale yi Yaas. waa gëm sa bopp daal. seeni militant fay nañu. seen caution. waaw cotisé nañu. démb rek récolté nañu 13 millions
773 000. dégg nga loolu. waa léegi délégation bi dem Dubaï ay nuitées 150 000 200 000 ñenn ñu ne non attal nañ ko c'est l'état ñaata lañu. ma ne seen ndaje ma dama ne ñaata lañu. ci xooli ay gratte-ciel kese. yow ci jamono jooju tali yi nekk ci réew mi xam nga dañoo bind fii Kaacaaro yi mais ñii nañ ñëw ay Géejawaay mais amul benn tali dëkk bi yëpp ñii dama yaakaar ne dafa am lu ñuy suul di ko nëbb nit ñi laa yaakaar dëkk boo xam ne comme dëkk bu kaña dañ koo gas assemblée nationale ngi nii di yëngu parce que sonal na nit ñi tànk ma nga ca rek ñu ne ca dégg lan li malaanu kiiraangeewu député Sall ak bi ay assemblée moom altine danañu yëngu ubbi tey jàng tey moom ay mbirum caaxaan la ci mim réew source a ñëw ñun ci xoolal ubbi te l'école beeg inscription yi kuñ ci wax ne la inscription yi temps nga bëgg a dem dëkk cité bëgguma am doom dama la koy wax nga may saboté bàyyi noonu mu sedd déet waxuma ko la de réunion bureau baa ngi nii Moustapha Niasse nag défendre na kër gi mu jiite non Niasse démb seetaanul assemblée nationale ñu naan la gars yi diw seetaanu la nga fiy ñaaw dalaa bëgg Niasse loolu la def démb xam leen na ni mais assemblée nationale parce que ce sont des députés rek ñu bëgg a jël responsabilité ba koy yéen l'institution non Niasse Koumba Abdallah nee na du fi amee Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci ak fi réew mi toll Thomas Sankara mémoire moom fi mu nekk nii moom xam nga lu ñu tala ñu réew mi yi nga xamante ni nii moom bopp lay doxee Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci gars yi de daanaka léegi bu doon ambassade la dañ naan joxe nañ visa ba way bureau assemblée nationale bi nag altine ji di ñëw lañ ci réunion L'Observateur ñëw ak ñun ci organisation gàmmu gaa ngi sama bisu maam baa ngi weer wu sell waa ngi bi yoon nag daa tombé sax nag ak bisam ba waa léegi-léegi mu tombé waan àllarba wala altine jàng moo tax ca lëndi jëlam L'Observateur seq waxtaan ak Cheikh Mahi Cissé porte-parole lu Medina Baye lan moo waral ñoom ñu organiser gàmmu gi yemu ca de expliqué na Baye ci interview bi naa ko yaatal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbas yi fi jot a jaar ak ana lu yonent daan wax ci mbas waaye foofu silmaxa bii mu wax ne moom mooy directeur général du budget ndax benn commerçant 7 millions wut ay jagamaaram ñuy noos ay jànq bu nekkoon njàttaar dafa fu ñu jëm ko kii day moom kii day naa noppi rek ba alaaji ñëw libération ñëw ak gis nga seen o ñaar fukki weer ak benn bañ fi nekkee ba tey waaye yorin goo xam ne tojaange seen o daal yow laqoo ngërëmu kenn laqoo ngërëmu réew mi waaye yow balaa ñu naan waaja daa baax mbokk yaa koy wax ña fay liggéeyee ñoo ni doo dara yow waa seen o facture bi seer na yorin gi bon na compteur yi lu yàlla xam doy na taf yëngal tâtonnement làmbatu la ñu naqarul nag mooy li seen njiit yi def seen njiit yi lu ñu def indi ab bilan boo xam ne dañ koo maquillé waaye xam nga bilan bu ñu maquillé ci sous Macky loolu c'est régime de Macky voilà de maanaam mais gis nga facture yi ni ñu seeree ndox ay 3000 4000 la nit ñi daan fay te ndox amul looloo naqari nit ñi la téemoo yéene kaay nañu vandalisme au CM de Hann Bel-Air xale yi nag démb indi nañ leen ci suufu drapeau yi jéggalu nañu baalu nañu borom te ni yeeñ lakkoon caxatee kay ak livre ne école tëj na waa léegi école ubbi na ubbi tey présenté ay excuse tey ñoom Ibou Ndiang de Mamadou Talla ministre bi nee na jéggal nañ leen waaye ba mu amati te du école dina tëjati la yéene kaay ñëw ak ñun ci koto ngi nii entraîneur bango moom nag wuy ji ne kon borom moom ni ki démb mu nekk perte bu rëy ci monde sport bi lee critique yéene kaay ñëw ak ñun ci juróomi coalition ci opposition bi journal bi ne waaw lii stratégie la wala ne woon fa woon ay dëmboo jee bu ñu ko toppoon benn coalition mooy am yor pusoom rek Amsatou Sow Sidibé moo créé 3e larron bi la coalition dite de l'espoir juróomi coalition nee na ñooy song la grande coalition Benno Bokk Yaakaar yaas yéen ngeen da ngeen a bëgg a gagné yéen opposition bi
nga yaakaar ne loolu jàmm la. Grand Yoff Adama Faye dafa sampal ndënd kilifteefu Macky Sall l'autorité de Macky. waaw ñu ngi nii maître Ousmane Seye bañ fa tànn nag indi na coow ca Grand Yoff. Laas Badiane songoon na Cheikh Bakhoum parce que dafa ne Cheikh Bakhoum Benno Bokk Yaakaar nii lañ def nii Cheikh Bakhoum def nii. Laas Badiane na bàyyi jàmbur. ñii di def la kër kii di def la kër. waaw Benno Bokk Yaakaar ñoom. la kër la ñu def Cheikh Bakhoum def la kër. dégg nga loolu Birahim. waaw. Pandora Papers yaa ngi nii le ak Panama Papers ñoom Bibo Bourgi Karim Abdou Khalil Bourgi Mamadou Pouy mooy gars yu Karim Wade yi daal dañ leen tudd kon ca mbir ma. dégg nga loolu Dakar Times si ñëw ak ñun ci Sonko ñu ngi ci kaabu séeréer nag kaawu kan la Doudou Ka Serigne Mbacké Ndiaye nee na gis nga opposition bi boo leen dajalee. boo leen dajalee 30% weesu wuñ ko li buñ doon wax naan candidat yi élection duñ passé juróom waaye ñii opposition bi boo leen dajalee ñoom ñëpp ñi ànd ak ñi àndul yëpp boo leen tey ñoom ñëpp 30% weesu wuñ ko. opposition c'est biir opposition. garaaw non garaaw Mbacké Ndiaye. waaw garaawul. non c'est super heure bii dañ ne nañ yem ci revue des titres dañ ne nañ yem ci revue des titres bi te pare njàpp dem. mënoo koo dem de. non. waa Régis permettre guñ la nga dem. mais heure dem ci rajo yi ci lay toog léegi mu jox. bu ma ne dama ko. Assemblée nationale. dañu koy rénover waat comme building administratif. 6 millions de dollars. plus de 3 milliards 300 danañ ko ca def. ci assemblée nationale bi de. waaw dañ koy pentiraat defaraat ay karaw solol ko musóor. 6 milliards. waaw defaraat lépp daal waaw mais informatiser tout xam comme la xew ca France le vote électronique. maanaam dañ koo bëgg a moderniser daal. arène bu ñuy xeexee rek jar na mën. waaw moo tax critique yéen kaay ne. xanaa boobaa gis nga chambre d'applaudissement rek kër goo xam ne tàccu rek lañ leen di doyee tàcc. mais am na benn clip bu Mbaye Gueye Faye gii la. ànd bu yàgg bii dëgg la gis nga Mbaye Gueye Faye gisoo ko ni mu doon tàccoo Mbaye daa jël élan ne nii xoolal nii taj loolu rek 3 milliards 300 bërëb bu tàccukaay la bërëb bu tàccukaay day soppi léegi ak bërëb bu xeex du xeex yi sax moom xam nga moom xeex mais tàcc ak dortoir. ak jouer. ak jouer ak seetaan film. ak nelaw non c'est que ñii ñoo ma waroon a génneel ànd bu yàgg bi ba ma woon la mbéy ba mu avance ba ma woon la mbéy fay. tàcc yu tàcc bi yooyu lañ def assemblée nationale. ñu ne léegi nag dañ xëy na tamit bu ñu ko defaraatee yeesal ko xëy na dinañ. yeesal tamit nouveau type de député yeesalaat tamit comportement yi yooyu ci li ma yaakaar. peut-être dinañ indi ay député yu yees. ànd bu yàgg bi dëgg la Guy Marius Sagna ngi nii. dañ fixé siège yi rek balaa ñu koy xaar. mais Yaas 8h jot na nag. jotagul. waaw lan la Mame Sidi loo wax. tey waaw léegi Alaaji may ma si opposant yi léegi. opposant yi. sarax ma rek. yan opposant. opposant yi xanaa. tàngaay waaw Yaas yow tamit. li ñuy dund nii xam nga tam yëfu opposant la. ndeysaan machine baa ngi nii lundi daal en tout cas lépp dina leer. man moom opposant laa moom. bu ma mel si opposant yi nga. non non nii assemblée. lundi daal bi raay assemblée nationale machine ba dana tàkk. waaw d'accord sëñ Mbacké Ndiaye moo ne opposition bi yéen ñëpp bu ñu leen dajalee. 30% ngeen di pesé. voilà dégg nga loolu 30% ngeen di pesé loolu tontu ko jotagul. Yaas dem na nga ni. waaye léegi nag li ñu waxante woon nag. loolu la. ah. yoon ci yàlla vendredi ji. ah. tey la vendredi. Alaaji kaay. Alaaji tey la vendredi. Alaaji. nga xam li ngay wax. doomu ndeyu Ibrahim. ah c'est vrai. ala xanaa nañu ko yëgoo. ba tey julli de. daaw. non nice na nag. tey la vendredi. mën na sañ sa rek. waaw maa ngi leen di xaar. waaw baax na. am na ngeen a changé. bonne heure. non changé la. teg leen fi journal bi ngeen ñëw. waaye. génn leen kaay leen. Mambay Yaas.
kaay leen. waaw ñu ngi ñëw merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara Mamadou Fofana ak Siré ba lundi incha allah Hadji Mansour maa ngi lay nuyu di la dalal di la ziar bu baax a baax nga ñëw ci titre yi ànd ak Birahim Diagne.